Sénégal fa mbuqi Burundi benn bal ci dara. record yéene kaay ne waaye taxul gaa yi kontaan de ndax lañ gis démb doy na waar. Aliou Cissé fa dëgër bopp système am bala defaat Sénégal mënta fexe ba dóor Burundi ba match bi waaj a jeex ci lañ ñu may penalty yi suñu waxante dëgg penalty bi xamut ci biti surface bi fa la yëf waaye lii tamit mbaa jàmm la jàmm de waaye Amadou Ba mi lée waaw mbaadu tongal bi nga xam ni kon ñi ngi ko fas yéene tongal nag waa kër Macky Sall yi lée ak képp koo xam ni kon dénkoon nañ la moo tax mu daal di prox ndoll nag di lancer nouvelle responsabilité bii ngir mën a rëcc yéeni kaayu Serigne Saliou Gueye bi ne en tout cas tombé na de te liñ naan tombé waral ay gaaf Pape Sadio Thiam day ci yor yéeni kaay waaw nee na mënta ñàkk de yëkkati bii teg ca bee yëkkati bii jubanti bii dama ne la jubanti bii ak jubal mënta ñàkk laa la wax le passage d'une solidarité générationnelle à une génération de conscience Bassirou Diomaye Diakhar Faye Pape Sadio Thiam ne les mutations qui s'imposent yor yéeni kaay ne ko may ma yeggali dama ne Cheikh Oumar Anne xam nga ay nitam a ngi yuuxu day ne ay gendarme ci boppam ñoo nekk ca kër ga ñu ne déet ni waay mbiral Amadou Ba mi lee tombe tamit ak Abdoulaye Seydou Sow ak ñoom la Diop ñu ne leen doo leen tukki waaye yow xanaa da ngaa fàtte jéegi Diop boo sàgganee ab plainte dal ci kawam de les voyés ne kaay ne nouvelle responsabilité waaw Amadou Ba day jël na ëllëgëm nag fi mu nekk nii prend son destin en main Amadou Ba day nee na parti bi nga xam ne dañ koy créer ni lée un parti du peuple lay ne par le peuple et pour le peuple Amadou Ba day nee na damaa bëgg fii mu leer di xeex ki di dóor ke di commandité des coups bas bu mu ci mënti ne ba ci coowal Karim Wade li lée du ma ci dara dañ may waxal rek defuma ci dara fa réew mi tollu woon a tax day ma ne bu kenn aji élection nañ def farata gi lée te jàll ci leneen laaste daa jot de Amadou Ba day rëdd na yoonam nag waaw source année pataaral gi nga xam ne kon moom la nekkee woon day daal di noppi ci tuuma yi nga xam ne kon ñu ngi ko doon tuumaal ci wàllum ger Benno Bokk Yaakaar ma fa coxoo ginnaaw seen ndetteelu gi Amadou Ba mi lée wax na démb de seetal na dërëm démb de lekkati yooyee ne kaay ne ma ngay ngur-nguree projet ba de waaw parce que Amadou Ba mi lée nee na l'heure est venue d'agir waxtu yëngu jot na bés bi la journée lancement nouvelle responsabilité waaw Amadou Ba mi la mu bëgg daal mooy sol numéro 9 ba en tout cas woo na waa APR ak waa Benno de te nee na tam dana def kon ab tournée nationale ngir déglu ñi nga xam ne kon seen xel daal daa teey dañuy dute ak ñiy hésité ki nekkoon premier ministre daal dinay woo suñu premier ministre tey bi lée di Ousmane Sonko ci déclaration de politique générale am bi Amadou Ba daal xamal na Ousmane Sonko ne ko am réew kenn du ko yor ci wàllu mbirum mbañeel maanaam defanteeg yooyee waaw termine yéene kaa ne déclaration de politique générale boobu dara leeragu ca de mbir mi leeragul de 24 heures en tout cas le 11 le 12 le 13 septembre 2024 waaw dans l'ordre ou dans le désordre en tout cas lu ca mënti xew ñii di def kon wàllum politique day war na ñoo jubal rang yi ba mu ne coach def ko bis bu rëy Amadou Ba ci critique yéene kaa ne déggoo leen ma de waxtu wa ca boppam moo jot waxtu yu jot na te ngir 600 millions yi ñu wax ñu fuñ dugg last ministre Yankhoba Diémé waaw ci lu jëm nag ci wàllum pôle emploi bi lée nee na lu tolloog juróom benn téeméer ci ay millions ñoo ni may mar di taali 24 heures yéene kaa ne dëgg la pôle emploi boobee waaw ci ñetti weeru njëkk yi 2024 fan la 601 millions yi jaar la ilaha illallah Yankhoba Diémé ne lu tolloog ñaari milliards ak genn wàll mooy méngoo ak ñetti weer yi njëkk yi te loolee décaissé nañ ko mu waay Yankhoba Diémé ne malheureusement dañoo mbetteel gu rëy ci weeru mars bi waaw parce que nag lu tolloog juróom benn téeméer ak benn 601 millions la ñu génnee ci kees yi ba nuppi ba fii ñuy wax ak yow ni lée fan lañ ko dugal kan lañ ko fay fan la dugg xamuñ ci dara jàppale ne inspection générale d'État yëg na ko ne ci passation de service ba mu waay waa lii moom doy na waar nga yëg nga ñàkk yëg comité d'initiative bi ci Vox Populi ne soppite dëgg la ñu bëgg ci bopp réew Sénégal gi lée te lii nag Amadou Ba di woo askanu Sénégal gépp ngir ëllëg gu gën ci réew mi point actu ne Amadou Ba mi est-ce que deful faux pas ndax démb bi muy lancé parti bi le amul benn kàngam bu APR wala bu coalition Benno Bokk Yaakaar boo xam ne teg na fa tànkam bu yoosoo Samba Si ak Nicolas Ndiaye te démb ci ndaje bi séenuñu fa sax takkandeeru benn député mbaa conseil économique social environnemental wala boog au conseil des collectivités territoriales ndax ñoom ñëpp gisuñ fa kenn la lay wax Serigne Thiam di enseignant chercheur ci fac droit ci kat ci Sud Quotidien nouvelle responsabilité bi Amadou Ba woote daal lu baax la waaye day mën na jur coono dëgg ci moom ginnaaw ba gaa yu bëri ko topp waxtu yi kon justice yoon bu Sénégal ci seen tànk la nekk doy na war kenn ki yoon nekk ci tànkam di Abdoulaye Seydou Sow ba tere ko génn réew mooy xëy kon di yebbi dëggam dëgg la lay wax ni yëgle kaay bi ne Abdoulaye Seydou Sow koy safara dëgg la yebbi ci kaw Sonko ndaxte nee ne kon coow luy lépp jawla ci kawam lu ñuy jàg daal mooma bés bi la journée moom maire bu Kaffrine kay Abdoulaye Sow daal nee na tiitul rax ci doole xelam xalaatul muk daw génn réew mi te mesure bi
kilifay réew mi daal jël xamu daal fuñ ko teg Vox Populi ne Abdoulaye Sow kay nee na xelam xalaatul mukk bandoone xeex gu mu sumu ci Sénégal ndax da ci dem ba jeex takk la lay wax ndax tam Abdoulaye Sow nee na ku def daal mooy daw sursoine moom Abdoulaye Sow koy tere gi ñu ko tere génn réew mi kay moo ko merlu ba futu ba tax mu jël lépp teg ci kaw Ousmane Sonko ndax nee na daal lépp moom Abdoulaye Sow ne gisul dara lu ko jaral génn réew mi jamono jëlee gars yi bëggoon a génn réew mi jël mbëkk mi dem Barça mbaa Barsak bés bi le journée ginnaaw ñeent ñi duñu gisoon ci waaxi Sénégal yi lée am na yeneen juróom yoo xam ne kon gis nañ leen niki démb lu yóbbu li mu ngi ba juróom-ñeent même bu dee nag seet gaa ngi woy ndi am na ba tey ñoo xam ne ba tey daal gisagun leen laas ne musiba dëgg nag moo am ci yoonu Bambey gi lée te juróom benn ñoo ci ñàkk seen bakkan ñoom ñëpp dañoo tàkk ba jeex ay waay lii tamit mbaa jàmm la ginnaaw l'accident boo xam ne kon benn bus ak benn camion daal ñoo mbëkkante lii l'observateur ne accident bi daal doy na waar ba yegg ci loolu la lay wax ginnaaw kon accident bi benn gaz moo explosé bus bu tàkk jëppét ba juróom benn daal ñàkk seen bakkan lii yëgle kaay bi ne ñoom ñëpp ñi faatu daal ba tey kenn mun leen ràññale benn yoon doone seen njaboot woolu leen ni ki tey jilee lu jëm na ci gaal gi suuxoon ci waaxu Mbuur yi yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne capitaine bi ak organisateurs yi ñoom ñëpp ñu ngi ci loxo yoon le temps moo ne altine démb gi kay seddul benn yoon ci réew mi déedéet Vox bi ne juróom benn nit kay ñoo ñàkk seen bakkan ci l'accident te ñoom ñëpp dañoo tàkk ba jeex tàkk fanweeri juróom benn am ci gaañu ñaar fukk ñoo xam ne kon waxtu seen bakkan mu ngi ci xottu gerte ay waay li tamit dëgg la yëgle kaay bi ne bés bi kay moo perdi pënam wàcc yoonam mbëkk benn camion ba noppi tàkk jëbate fukk juróom benn nit daal ñoo ci faatu te ginnaaw musiba gi le chauffeur bi ak apprenti bi ñoom ñëpp ci lañu bokk mooy na njiit réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye ñibbisi na ci tukki moom xamaloon ci réewum Chine point actu yéene kaay ne tey ci talaata ji nag ci la fas yéene amal conseil des ministres bi nga xam ne àllarba lañ ko daan amal fañ ko xëcc fas yéene koo def tey ci talaata ji l'évidence yéene kaay mel ni ko daan ko xam nga lu taxam parce que njiit réew bu Sénégal suba ci àllarba ji ci suba si fay dem Medina Baye Niass Kaolack ndangaan seeti ji xalifa général ba Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass lépp jëm ci wàccaayu gàmmu gi xalifa bi nag fa ko fas yéene dalal ca esplanade bu bees tàq bañ tabax mooy fa Baye Niass doon gàmmoo ginnaaw budgee ba yembee nag le 14 septembre bii ci lañ koy inauguré ubbi ko ka jiite liggéey ba Baye Ciss démb fa doon xamal jano ak taskatu xibaar yi wax leen ñaata xaalis lañ dugal ca tabax ba ak ñaata nit ñoo fa mën a nekk ba tey l'évidence yéene kaay ne gàmmu Medina Baye Niass googu Mouhamed Ndiaye Rahma fa def lam daan def te mooy taxawu askanu Medina Baye ca salte ba ndox ma ak yeneen yi ni mel yéene kaay ne waaye ren Mouhamed Ndiaye Rahma la mu yóbbu ci ay moyens fa jéggi dayo ay benn yu bari Qatar plan tracteur ak xoto yu mag yooyu nga xam ne ñiy defar tali ñoo koy xamee moo tax bi mu demee seeti xalifa bi fa ànd ak moom génn ci buntu kër gi ngir xool matériel bu bëri bi ni mel xalifa bi ci la ko gërëmee ñaanal ko yàlla ci taxawaayam bu rafet bi mu yàgg a def ci Medina Baye ay tamit directeur des affaires criminelles et des grâces la nga xam te moo ñeel aussi viseur des juridictions ak détournement des deniers publics loolee lépp journal bi dikkaat na ci wàllum mbuxuma ger ak blanchiment d'argent financement du terrorisme les réserves du Sud-Just loolee lépp journal bi dikkaat na ci wax na nga xam te noonu la mbir mi di demee l'informateur yéenika mu ne nag je vais me battre loolee di kàddu ki nga xam te moom moo di Abdoulaye Seydou Sow nee na dina jàmmarlu ak nguur gi fi nekk ndax nag li nga xam te noonu la ñu bëgg a doxale ak moom du leen lu dul rek bëgg ko gundu xataal fitnaal ko waaye tamit bañ mu bokk ci jongante yi xam te war na amaat ci biir réewum Sénégal waaye nag du leen ca bàyyi ndax dina xeex ak ñoom ba takk ci ripa noonu la ko Abdoulaye Seydou Sow xam ne ci biir journal bi révélation yéeni kaay nañu nag Cheikh Omar Anne président du comité d'orientation de la nouvelle dynamique moom nag la nga xam te xam ne na ko daal mooy Amadou Ba moom xam na nga xam te noonu la ñuy doxalee waaye tamit na nga xam te noonu la ñuy tabaxee ak nañuy yeesalaate noonu la ko xam ne ci biir journal bi di Libération yéeni kaay la dépêche yéeni kaay nañu nag ki nga xam te moom moo di Amadou Ba daal dinay sos langu politique am ni ki démb la nga xam te xam ne na ko daal mooy j'écouterai tout le monde je parlerai à chacun dana déglu ñëpp dana wax ak ñëpp noonu la ko xam ne ci biir dépêche ay yéeni kaay le peuple quotidien nañu kuy daw mooy kii def loolee di kàddu Abdoulaye Seydou Sow nee na nag moom dawul ndax nag deful lenn loo xam te mënees na ko toppee jamono ji noonu la ko xam ne ci biir journal bi waaye tamit source aané ñu nag on a touché le fond lu ñeel wàllum accident de circulation ba nga xam te am na ca Bambey waaye tamit chavirement d'une pirogue maanaam gaal nga xam te ni suux na ca Mbuur defoon luy tolloog ñaar téeméeri nit loolee nag tax ba journal bi ne nag fi mu toll nii daanaka jëyee ju métti moo am ci biir réewum Sénégal ak fitna goo xam te ni daal l'accident yi ñu ngi koy jur ak li nga xam te moom moo di Barça wala Barça yor quotidien nañu ko lancement de la nouvelle responsabilité coïncidence troublante avec le début de la reddition des comptes mu ne nag ki nga xam te moom moo di Amadou Ba tàmbali nañu def li nga xam te moom moo di reddition des comptes moom itamit mu daal di sos langu ko politique am ndax nag moom dafa bëgg suufu ci li nga xam te moom moo di benn appareil politique nag bu ko defee mu daal di am affaire ñu daal di ko may jàmm ci li nga xam te moom moo di reddition des comptes boobulee yor quotidien samp laaj boobulee tribune yéeni kaay nañu nag incertitude autour de la déclaration de politique générale du premier ministre Ousmane Sonko boo moytul ki nga xam te moom moo di Ousmane Sonko du def déclaration de politique générale li ko waral du leen nag ndax ki nga xam te moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën na tas assemblée nationale niki fukki fan ak ñaar ci weeru sàttumbar bi nga xam te ni moom la ñu nekk te kii di Elimane Dior ñu
Ousmane Sonko déclaration de politique générale am boobule ñu ngi ko jàppoon ci fukki fan ak ñett ci weeru sàttumbar noonee la ko tribune yéenekaay daal di xam ne. Frère du journal Les Échos, hier, l'ancien premier ministre n'a cité en aucun moment son ancien mentor politique et il a même fait savoir qu'il était contre le report de la présidentielle. Donc hier, Amadou Ba a royalement ignoré Macky. Mais nos confrères du journal Point Actu se posent la question de savoir si ce dernier, en l'occurrence Amadou Ba, n'a pas fait un faux pas. Car hier, il a été constaté l'absence des identités remarquables de l'APR et de Benno Bokk Yakaar de son activité, sauf Sambassi et Nicolas Ndiaye. Il n'y avait aucun député ni de membre du HCCT et du Conseil économique, social et environnemental. Parlons à présent avec nos confrères du journal Tribune de ces incertitudes autour de la DPG du Premier ministre Ousmane Sonko. À en croire nos confrères, le chef de l'État, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, compte s'adresser à la nation et après ce grand oral, les ministres prendront le relais. Et c'est pourquoi nos confrères se demandent s'il serait nécessaire de tenir une DPG si les ministres font déjà une exposé sur le programme du gouvernement. En tout cas, à l'Assemblée nationale, signalons que le chef de l'État a écrit au président de l'institution parlementaire pour un avis sur la dissolution de l'Assemblée nationale à partir du 12 septembre. Et nos confrères du journal L'Observateur qui nous en parlent révèlent les termes de la correspondance envoyée hier à Amadou Mame Diop, ce qui multiplie les incertitudes sur la DPG de Ousmane Sonko. Les accidents de la route, on en parle avec nos confrères du journal Rewmi Quotidien, avec ce dernier drame survenu à Nangalma. Hier, un choc entre un bus et un camion a occasionné la mort de 16 personnes. Nos confrères du quotidien Le Témoin nous parlent également de ce lundi macabre sur les routes et en mer. 16 morts entre Nangalma et Khombol et 9 à Mbour. Toujours concernant donc ce drame de la migration irrégulière, nos confrères du journal Libération nous font savoir que l'enquête confirme une tragédie car les candidats au voyage ont été convoyés par groupe sur la grande pirogue qui se trouvait au large. L'opération était supervisée par un certain Pafey, activement recherché en surcharge après le forcing de clandestins déterminés à monter à bord sans payer. La pirogue s'est complètement renversée vers 16 heures. Au moins 150 personnes, dont des mineurs et des femmes, étaient à bord. Une vingtaine de rescapés dénombrés. Terminons par la rencontre d'hier entre le Burundi et le Sénégal. Service minimum des Lions en tête du groupe, écrivent nos confrères du journal Sud Quotidien. Hier, l'équipe du Sénégal s'est relancée en remportant le duel qu'il a opposé à celle du Burundi pour le compte de la deuxième journée des qualifications de la CAN 2025. Ultra dominateur mais peu efficace, les Lions ont réussi à faire la différence sur un penalty obtenu à la 66e minute par Sadio Mané et transformé par Ismaïla Sarr. Ce strict minimum permet au Sénégal de se replacer et reprendre aux hirondelles burundais la première place du groupe L en attendant le match Burkina Faso-Malawi prévu ce mardi à Bamako au Mali. daanu Tivaouane daal di wax itam ci affrontement yu nga xamante ni am na fa ñii nii diggante ñii di dawalkatu Jakarta yi ak itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo di force de l'ordre yi lépp nag mi ngi dooree gannaaw sax la nga xamante ni ñoom Jakarta maa ni dañ ko bañoon ba tëdd ci suuf moom moo di juróomi junni yu teg ñaar téeméer yi nga xamante ni dañ leen ko bëggoon fayloo muy maanaam wàllum juuteeg yooyu noonu ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di loolee dafa daal di cher lool ndax itam ñu bëri ñoom nekk ay borom kër yu nga xamante ni loolee mënuñu ko maanaam am ci ay fan yu néew loolu sa itam moom moo waral ka nga xamante ni daal moom moo di préfet bu Tivaouane di ñaax rek ña nga xamante ni ñoom ñoo di Jakarta maa ni ñu gën a apaiser tension bi ci jamono bu nga xamante ni daal daanaka boo xoolee ay fan det moom moo des ngir ñu waaj lii di gàmmu Tivaouane di mënte am daal jamono bi ñoom daanaka am nañu yaakaar ne que bu ñu toogee ci ab table ngir waxtaan lépp daal dina mën a sedd daal di maanaam tegee ci suufu waaye taxul nag benn yoon moom mi nga xamante ni moom moo di jaraafu dëkk ba di Demba Diop Sy li mu xam ne rek moom moo di réew maanaam dëkk boobee di Tivaouane dañ ko war a doxal ci yoon li mu jàpp daal moom moo di képp ku nga xamante ni yaa ngi yëngatu ci activité yooyu daal war nga mën a yëkkati sa xaalis di contribuer ci doxalinu dëkk bi ñu daal di dem itam ba tey rek ci diwaanu Ndakaaru Njaay daal di wax itam ci mbirum agression bi nga xamante ni gisoon nañ ko fan yi ci ay vidéo yu nga xamante ni daanaka wër na àdduna ñeel nag ay agresseurs yu nga xamante ni nag ñoom dañoo toppoon ab waay mu nga xamante ni ci motom la yéegoon yor xaalis ba nu ñu nangoo li nga xamante ni moom moo di sac boobee ne la yoroon loolu nag saa itam ñeent ñoom daal daan nañ leen jàpp daal leen di yóbbu ca kanam procureur moom waa ji nag sax ñu ngi ñuy xam ne que nag moom ci ab maanaam banque la jóge woon di oddo sac bi noonu nag lañ ko daal di téewee am na itam kenn ku nga xamante ni daal moom ab Jakarta man la fekk nañ ci moom lu ëpp
ci junni ak ñaar yu manqué ñaari téeméer waaye tam sax am ci itam ñu nga xamante ni daal ñoom dañu leen a fekk rek ci ab appartement meublé am ci itam ko nga xamante ni daal moom dafa yoroon ab T-Max moom nag daanaka sax fekk nañ ci moom li nga xamante ni moom moo di yamba ji bëree bëri bu nga xamante ni loolee daf ko doon doxantoo lu ci mënti am daal loolee itam nekk nag mbir mu nga xamante ni police def na ci liggéey bu mucc ay waaye tam sax ñu bëri daal jàpp ni vidéo surveillance yi nga xamante ni capturé woon nañ ko dimbali na bu baax a baax la nga xamante ni daal moom moo di agression boobu nga xamante ni ci digg bëccëg la amoon lu ci mënti am itam daal askan wi ñoom jamono bi tiitaange rek la ñu am rawatina ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofee ci Dakaaru Njaay rawatina itam ca gox yu nga xamante ni dafa xaw a wéer ndax ñoom nag jàpp nañu ko daal moto yi donte nag ñu ngi dugg ci activité bu am solo mu di wàllum cakee ak yooyu am na itam ñeneen ñu nga xamante ni daal saa su nekk rek dañuy maanaam def seen association rek ngir kar ay nit di leen daal di maanaam yow nangul seen alal wala itam yenn saa sax am ci ñu nga xamante ni dañ ciy jëlee ay gaañu yu métti di wax rek ni ñu ngi jaajëfal ñëpp waaye nag di masawu la famille bi nga xamante ne ñoom ñoo fi am ay victimes ñi ñàkk seen bakken moo xam ci géej gi ca Mbuur également dégg ngeen ni ngeen ko waxee juróom-ñeenti nit ñu faatu comme ça ñu no gis ñu faatu donc mu metti lool sax metti ba àgg ci lool nag foo ko natt metti di waa weesu na ko waaw benn ngi noonu ñaareel bi gis ngeen la xew ca boo génnee ndàngal ma jëm Thiès accident gu metti waaye accident gu metti bis bu tàkk ba jeex tàkk gis ngeen ñii nee leen car la doon double dal ci aw camion pneu ba tàkk mu ni mbel jaata doo xam en tout cas daal metti na ba àgg ci lool te ñuy waxaat encore une fois chauffeur si ay waay rek waaye dimbali leen ñu dimbali seen bopp mu ne damaa daa am leneen lu nekk ci tali bi nag lu bokkut ak loo xamante ni mooy ay comportement chauffeur ak yu ne mel kii dawal liggéey ba am alalam ji di yor oto boppam bii di ko dawal mbir mi xew ci dal ci kawam lu nit mën a wax nag lii nag moom kenn mënut a wax lenn ci mbir mi lu dul ñaanal leen yàlla xare leen ajana bu doon ne daa am keneen ko moom matériel bi ma ne ko yàlla na ko yàlla may xolub muñ matériel baak yooyu waaye moom chauffeur ba moom otoom ci yàlla billaay mi ngoog daal waaw tey moom commentaire yi da ngeen ma koy jéggal ba suba ak jàmm waaye na ngeen Saint-Louis ba ci Kicoor waaye yii accident moom war nañ cee defi tegtal moom wax ci nag ak yii ay suux gi ci gi metti na de sama xol bi jeex na tàkk ci mbir mu ni mel waaw faaw nag ñi war a wax ci nag ku noppi rek bu watuwul mooy loolu nan ci wax ku war a waxal jot na na ñépp wax bu dee ni wax dong lan man ngir booy régler bañ a tukkeeti ci géej gi nanu wax ba xotti ko waaw bala moo tàggoo rek ma wax sunu gàmmu pirum ndër yi nee naa leen bu nu gàmmeete waawoon ba mu am une semaine ca pirum ndër yi ma nga ca wetu wax naa leen ko Touba Toul digganteem Touba Toul ak Tivaouane laataa ngay dugg Ndoukoumane di nga am pirum ndëri boo jógee Tivaouane jëm Touba Toul boo rombee Ndoukoumane di nga am pirum ndëri ma ne gàmmuwaat la nan ko waajal ca pirum ndëri ok sama dëkk ba nee naa leen ñaari dëkk yi dama ko fonk muy pirum ndëri ak Gosaas Pire laa juddoo waaye Gosaas laa màgge fa laa yaroo dama leen di fonk lu tax du ma leen fonk ak Thiès fonk naa leen daal jërë ngeen jëf gaañ yi ñu joxoon di dig daje ba suba ak jàmm merci beaucoup chapeau ak dëkkandoo yi ñu jox leen dig daje kon ba suba ak jàmm ak salaam yàlla na ko yàlla def ci réew askan sunu gaal ñu jaajëfal leen bu baax a baax jox leen seen wàcc waaye di leen jox dig daje jërë ngeen jëf. salaamaaleykum sama gars j'espère que vous allez bien. dikkati naa dalee na jàmm lu yëglekaay bi xëyee tey ma daal di leen koy yër. Sénégal bonjour. chers jeunes de Enquête 221 dal leen jàmm ci li gën a fës ci yëglekaay yi. Mesdames et messieurs, bonjour. nuy naa ñëpp fii laay tàmbali génn ci seen revue de presse teel sa kaas ko nga guux bala ngay naan bay simbuleex moox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi jërë ngeen jëw ahlan bikum mais da ngay seet loolu rek mbaa yéen a nga ca
c'est ay nag yàlla baax na ñu yendoog jàmm ba suba ak jàmm incha allah. yendoog jàmm. C'est tout à vos journaux et très bonne lecture. mais la ci dong de ci Allah fu ñu jëmati bon que Dieu préserve le Sénégal. ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm. tey lii loolu moom doy na waar di waaye lu mu doy waar buñ fàtte mukk ne suul gaz du ko teree xeeñ dawi taxulaa rëcc parce que Diomaye Sonko te Sonko Diomaye boo paree ma ne la alaaji si laatit bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Jaakin Diop. ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha allah.